بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu fu ngeen mën a nekk rawatina ñi nga xam ne ngeen topp jotaay bii nga xam ne mooy jàng sa diine ci sa làkk wolof jàng sa diine ci sa làkk wolof tey nag ñu ñëw ci ñaareelu jotaay bi tey ñu war a jàng attey sobe attey sobe lan moo ci aju atte yi nga xam ne moo jëm ci sobe daal moom lañu war a jàng tey moo nekk suñu bindu tey mu ne sobe bu fekkee dafa taq ci sa yére da ngay raxas ci birab bi nga xam ne fa la sobe ci taq loolu mooy atte bu njëkk bi sobe saa bu taqee nga xam fa mu taq nga gis ko da ngay raxas birab ba mu taq rek te raxasee ko ndox moo xam ne moom lañ la waxoon démb na mooy ndox mu laab te mën a laabal bu fekkee tey sobe taq na ci yére bi waaye xamu fu mu toll ci yére bi waaye leer na ne yére bi moom am na sobe kon da ngay jël yére ba yépp nga fóot ko da ngay jël yére ba lépp nga fóot ko ba mu set ci ndox moo xam ne laab na te mën a laabal loolu mooy ñaareelu àtte bi ba tey danañ jàngat àtte boo xam ne sobe lay jëm mooy koo xam ne sobe da koo tis bu la sobe tisee maanaam lépp loola tis rek te mu wóor ne loolu sobe la fam la tis da ngay tibb sa loxo ba mu fees ak ndox rek nga sotti fa nga wis ko foofu noonu bu fekkee nag tey dangaa dox mu yàgg dara daal di la tis ngay sikk sàkk ba xam loolu tis la sobe la wala du sobe kooku da nga koy bàyyi noonu rek du jar nga koy wis da nga koy bàyyi noonu rek du jar ngay def dara da nga koy bàyyi noonu rek naka noonu tim boo doon julli ba ci biir nga fàttaliku ne sama yére bii ma sol de am na sobe kon foofu lan mooy àtte bi kon boobaa da ngay xool rek soo xalaatee xam ne waxtu wi gudd na li ci des bari na nga dagg julli googu dem dindi yére boobu solaat beneen yére ñëw taxu julliwaat bu fekkee da ngaa xool ne waxtu wi maanaam dafa xat li ci des bariwul kon da ngay continuer ak yére boobu am sobe julli mooy lañ la waxoon démb na la laabu xabas moo gën a woyof laabu xadas ndax bu doon laabu xadas moom da ngay dagg urgence dem daal di jàpp wala nga def li nga xam ne mooy laabu xadas wala nga war a sang wala nga war a tiim kon bu dee laabu xabas moom nga fàttaliku mooy yére bu am sobe ci biir julli bu fekkee waxtu wi yaatu na da ngay dagg julli gi dem dindi yére boobu noonu su fekkee waxtu wi yaatuwul nga daal di continuer ak yére boobu am sobe julli te xam ne sa julli baax na naka noonu tim boo julli woon ba sëlmal doo ko fàttaliku ne man de kat ba may julli yére bi mënul julli dafa am sobe kon lan moo ci àtte mooy jàppal ne julli gi njëkk baax na waaye soo xoolee waxtu wi yaatu ñu ne la baa mu waatal julli gi nga julli woon ndax nga jullee ko ci yére yoo xam ne amul sobe kon loolu mooy àtte yi nga xam ne moo aju woon suñu bindu tey jàng nañ lan mooy àtte raxas sobe mu ne la sobe bu la taqee raxasal birab ba nga xam ne fa la sobe ci taq te raxasee ko ndox moo xam ne moom la yoon wax ne moo mën a raxas sobe naka noonu tamit bu fekkee dafa lënt xamoo fu mu toll ci yére bi jëlal yére bi yépp sukk ci ndox mi fóot ko ba mu set loolu mooy àtte ñaareel bi naka noonu bu fekkee sobe jot na la mooy tis na la da ngay wis fa nga xam ne fa la sobe ci tis rek sa jaan wàcc bu la dara tisee ngay sikki saaka ba xam loola tis la sobe la wala du sobe ñu ne la loolu kenn du ko wis da nga koy bàyyi noonu bu fekkee da ngaa fàttali ko sobe ci biir julli ñu ne la xoolal bu waxtu bi yaatoo nga dagg julli gi dem dindi ji yére bi ñëw julliwaat soo xoolee waxtu bi xat ñu ne la continue ak yére bu am sobe bi xam ne sa julli gi baax na soo julli woon ba sëlmal fàttaliku ne man kat bi may julli nekk yére bi ma soloon dafa am sobe kon ñeen la da ngay baamuwaat julli googu bu fekkee waxtu wi jeexul su waxtu wi jeexee rek du jar ngay baamuwaat julli googu te xam ne julli gi baax na kon àtte yooyu moom lañu indi woon tey mu nekkoon suñu bindu tey mu jëm ci àtte yi sobe kon képp koo xam ne teewloo nga xool ni nga ko war a teewloo lépp lu jëm ci àtte sobe moom war nga cee fer iji insha allahu taala di leen ñaan rek ngeen gën a topp jataay yi te xam ne insha allahu taala jëriñ rek moom lañ ci bëgg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu